Adji Mère Gaye. waaleykum salaam. d'accord gis nañ ni tey jii ci calebasse d'excellence kii di Pape Amadou Mbodj bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom lañ nominé loolu lan la lay def. waaw daf may def mbégte bu rëy nag daf may def mbégte bu rëy mbégte boo xam ne dama ko partagé ñi nga xam ne tey ñoom laa bokkal parti politique bi muy UDSA ndax tey jii buñ la boolee ci ñi ñu tànn ci jigéen ñi nga xam ne dañu ràññee ci politique bi ndax ay conviction ay principe yaakaar naa ne mbégte la donc ndam la ma ciy kontaan loolu donc di gërëm ñi nga xam ne jury bi nga xam ne dañ ma def choisir ak tamit ñëpp képp koo xam ne am na ci man ci estime donc lu ma rafetlu la donc ma koy nangu nag ak beaucoup d'humilité parce que dafa nekk loo xam ne daf may gën a motiver di ma gën a vraiment wan nañ ma ne peut-être yoon bi ma nekk ñu ngi may seetaan te yoon boo xam ne la waruma cee wàcc mooy que ne am ay conviction am ay principe ci li nga xam ne moom laay yëngatu muy politique. d'accord nan nga gisee bile jeune bi nga xam ne banlieue la jógee ñëw taxawal li nga xam ne moom mooy calebasse de l'excellence waxuñu loolu mu indi ko ci King Fahd Palace. waaw moom dañ koy rafetlu bu baax parce que nag ndaw la mais gis nañ ne ndaw boo xam ne la bu am gëm-gëm ndaw boo xam ne la bu bëgg a yóbbu Sénégal ca kanam la donc mu ànd li nga xam ne mooy Sénégal émergent donc mu ngi ciy bay waaram. gis nañ tamit que ne calebasse de l'excellence bi def na ko fi mel ni ci Paris donc ku def loolu indi King Fahd Palace bu ko yóbbu États-Unis donc loolu xale bu am jom mooy def loolu yaakaar naa moom xaarut dëkk bi defal ko mais moom day jóg donc di liggéey pour vraiment ñu xam ne moom tamit mën na am lu indil réewam donc ñu ngi koy encourager di ko ñaanal di ko wax ne ko donc ci lii mu nekk lu baax la ndax bi ma gisee ñi nga xam ne moom la ñu nominé gis naa ne vraiment nomination yoo xam ne la aw yoon la te loolu tamit lu jar a saluer la ndax di nominé nit ku ko dégg kontaan ne kii kat lii ñu ko defal nii mérité na ko méngoo na ko ñëpp ànd ci loolu lu am solo la.